Assalamu alaikum. Internet yu sen media TV yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi bu leen koy faté gaay di leen koy émi walé bu baaxa baaxa baax top 10 gaay de Sénégal yi nga xamanteni ci ñoo upp minute yi nga xamanteni ci jogontan nañ ko ak équipe nationale bu Sénégal ci atup 2024 bi nga xamanteni ci joué nañ ci sun dernier match ba nopi inshallah Sénégal bu footballaté rek ci 2025 bi la gaay yi nga xamanteni ci nak ñom lañu utilisé ci minute yi nga xamanteni ci mo upp rog bi muy capitaine bi di Kalidou Koulibaly la mom joué na lu tollo 14 match ci 14 match yi 1146 minutes lañ ko utilisé ki top ci mom ci deuxième place bi ñancho la muy Sadio Mané mom 12 match la joué lu tollu ci 1016 minutes mom la def boudé nak 3ème bi iso la muy Ismaël Assar mom 13 match la joué ñu utilisé ko ci lu toll ci 1004 minutes 4ème bi bañ bi Mr Clean Sheet la muy Edouard Mendy mom nak 10 match la joué ci 10 match yoy mom Edouard Mendy 855 minutes la ci am boudé 5ème bi Moussa Ndiakhate la mom 9 match la joué ci 9 match 744 minutes la ci joué 6ème bi Pape Matar Sarr la mom 11 match la jonganté ci 11 match yi 739 minutes la ci joué 7ème bi ki di Lamine Camara la mom 10 match la joué ci 10 match 727 minutes la ci joué 8ème bi Iliman Ndiaye la mom 15 match la joué ci 15 match yi 720 minutes la ci joué 9ème bi Idrissa Gagner Gueye mom 12 match la am ci 12 match yi joué na ci lu tollok 719 minutes ki nga xamanteni si nak mo ne ci 10ème place bi te top 10 bi Pape Alassane Gueye la mom 10 match la joué ci 10 match yi am na ci lu tollok 709 minutes mi ngi ni gay gaynde Sénégal yi ñom lañu utilisé lu upp ci tanière bi ci atup 2024 bi Kalidou Koulibaly muy rok bi moy ki nga xamanteni si mo ci uppale minute yi nga xam jongante nako gay bu len faté ni ki di Victor Gyokeres actuellement manam ci tableau yu bari ñi nga xamanteni si di xëccu ay but di tane mom mo ne ci kaw boudé meilleur buteur bu Ligue des Nations mom le Victor Gyokeres la boudé meilleur buteur bu championnat fof ci Europe Gyokeres la wala Gyokeres gay mo ne ci bob bi ak équipe muy Portugal parce que mom mo raw fof ci Ligue portugaise ba boudé meilleur buteur bu Ligue des Champions gay Victor Gyokeres la mom actuellement mo nek gu meilleur buteur bu Ligue des Champions boudé nak meilleur passeur bu Ligue des Nations aussi tamit gay Victor Gyokeres mom la fim toll ni gay Victor Gyokeres dal day woné ni il est le meilleur actuellement ci walu but wala mo ci ëppalé fof ci Europe ci compétition yi nga xamanteni si mom lañuy gëna top mu nek Gyokeres bo xamanteni si gay dafa né actuellement tang jeur di woné bopam di lak ay kan boudé CR7 muy Cristiano Ronaldo bitam bu reuy bi nga xamanteni si duggal nako mu nek volume bobu tepp naw dal di reprise bal bi Cristiano Ronaldo nak bitam bi mom lan tab mu nek but bi nga xamanteni si mo gëna rafet mu ñël Ligue des Nations wala mu ñël Ligue des Nations ci match yi nga xamanteni si mom lañu genn wala gaay mu nek but du tour pour l'UEFA ci Ligue des Nations mi ngi non gaay Cristiano Ronaldo volume bi volé la bo xamanteni si bu nice la bu rafeta rafet la bu ñuy wax tamit gaay ci walu but africain bi nga xamanteni si mom international nigérian la mu nek ki di Victor Osimhen gay mom matal na 100 buts gëna yeslé match yi nga xamanteni si ci lako Messi matalé won ak Cristiano Ronaldo parce que mom Victor Osimhen bi mi am 100 buts 197 match kessa le jouer mom ci 197 match ci la am 100 buts boudé Lionel Messi ci 210 match ci la matal 100 buts ci carrière professionnelle am boudé Cristiano Ronaldo mom 301 match le joué pour dal di matal 100 buts ngeen gis ni gay Victor Osimhen mom aussi tamit machine la wala mom Victor Osimhen bobu amourim xam ngeen ni ay media dañuy bind ni dako bëgg yobbu fof ci Manchester United en tout cas bu ko fa yobbu Angleterre wala Premier League ba dina gëna neex wala dina gëna neex ak Victor Osimhen bobu amourim bobu nak Fabrizio Romano bind na ni mom dal technicien portugais bi lim bëgg moy ñu renforcer le flanc gauche bi wala côté gauche bi aile gauche bi fof ci Manchester United mom daf ko bëgg renforcer wala daf ko bëgg renforcer mom technicien portugais bi ki nga xamanteni si moy le roi sané laaj nañ ko niko dañuy dégg ni Arsenal ak Manchester United dañ la bëgg comme agent libre muni Premier League bi ba légui ma ngi koy top ma ngi suivre match yi mais man nak duma génn ci club bi di Bayern ci wéru janvier bi di signer ci benen club actuellement sax lima len di wax moy ci Bayern la concentré wu té dama fay contane dama fay am bekté lolou gaay gonagu tégg ndawal gi moko wax néna nak mom fim toll ni
ben club lay waxtanal ci walu contrat neena bayern la ba fi mbiri toll ni wala gay le roi sané goné gu tegg ndawal gi neena mi ngi suivre premier league ba mais ba légui bayern rek lay waxtanal ci walu contrat juan mota gay légui actionnaire la ci club bi nga xamanteni ci moy san diego temné fofu ci mls ba wala légui mom mo nek sax actionnaire bi nga xamanteni ci mo ci eppalay par mom Juan Mata fim tolli gay legui actionnaire la wala propriétaire de club la fofu ci MLS ba mu nek club bob nga xamanteni ci modi San Diego attaquant bi nga xamanteni ci moy Jonathan David mom nak international canadien bi président bu Lille nena Jonathan David du dem ci wéru janvier bi Jonathan David nak bu ñu yégué ci wéru juin bi contrat am day jeex mu daal doon agent libre mais président bi néna ñom duñ ko bayyi muy dem duñ ko jaay ci wéru janvier bi néna Jonathan David nak ñun proposer nañ ko contrat bu bess légui nak gannaaw contrat biñ ko ko proposer mom moy décider mom mo yor li nga xamanteni ci moy dernier mot bi Jonathan David bi nak li agent doon wax ak liñ xam moy du prolonger fofu ci Lille dafa bëgg joggé en tant qu'agent libre bu ñu yéggé ci wéru juin bi mu nekk fin de saison bi l'optique bi nga xamanteni ci mo ne ca ban bu West Ham United bi je gardien néna bo leen moytul dinañ ko dak ci ban wu xameuse parce que mom jalor yi ñu doon xaar ci mom ba légui France dalu xedem ba légui defuko ak club bob nga xamanteni ci moy West Ham United tém nekk fofu ci Londres boy brésilien bi nga xamanteni ci mom ci Santos la nek mu nek João Victor voilà João Victor de Souza la tuddu mom arrière gauche la ci Santos xalé la 18 ans la am néna ñi nga xamanteni ci ñoy Barça dañ koy surveiller dañ koy top bu baaxa baax information bobu as moko bind Barça nak sen pépite bi nga xamanteni ci day yëngal jamono mu nek Lamine Yamal néna ñu du jouer sen match ci weekend bi contre Celta Vigo da fay forfait lolou gay ay media ñew nañ dat koy bind ni Lamine Yamal da fay forfait legui nak gay trio d'attaque bu Barça bi ci weekend biñ jëm nenañu Rafinha lay doon borom leti Robert Lewandowski ak Dani Olmo ñom ñoy ne ca kawga xumbal ko pour daal di mëna duggal ay but contre Celta pour Barça mëna am dam mais budé Lamine Yamal mom du mëna jogante match bobu da fay forfait ki agent bu Anthony liñ doon wax barki demb ni ki di club dafa bëggoon ci atum 2022 Anthony pour mu remplacer Mohamed Salah lolou mom agent bi deugal nako néna lolou deug la club bëggoon nako ci atum 2022 bi bëggoon nako jënd ciblé won nañ ko mu nekkon priorité mais nak lolou pour mu won Antou il fallait que Salah dem néna gannaaw gi nak Salah dafa prolonger contrat am lolou motax Anthony doonul joueur Liverpool gaay comme mu len ko laaj won kérok rek Liverpool mo ci dal wala Manchester United ñom ñoo ci dal mi ngi nonu gaay Anthony club bëggoon nako agent mom mo confirmer information bobu Manchester City gaay am nañu nouvelle yo xam yu neex la yu ñëwëndo parce que gaay Manchester avant ñuy dem ci trêve international bi metti won na ci équipe Pep Guardiola bi mais nak fim toll ni ñom mën nañu xalaté genn ci jafé jafé bobu parce que seen ay joueur yo xam dano blessé won ñom ñëpp def nañu seen retour ci séance d'entraînement de groupe bi mu nekk Kevin De Bruyne, Johnston, Jack Grealish ak ki nga xamanteni ci mom modi Manuel Akanji ñooñu ñëpp ñëw nañu ci séance d'entraînement bi mi ngi nonu gaay fim toll ni ñom wa Manchester City bo leen jortul bu ñuy tambali waat rek mën nañu genn ci jafé jafé yi nga xamanteni ci ci lañu nekkon mi ngi nonu gaay seen media TV la woy leen di abonné di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager.